da ngay gis tellement di bux-buxi rek dal di génn mu dal di wax la muy wax de noonu la Satiyu meloon de waaye Saam la nekkoon de Satiyu moomu ci ñi déclaré ni yontu yàlla Muhammad mi ngay ñëw de ci la bokk de Chiqu Anmar ci ñi déclaré ne yontu bi sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw de ku ñëwaa Rabiatu waaw bu Nasri ca Yaman moo nekkoon benn buur géntoon nag gént gu ko jaaxal waaw ko firil nag mooy Satiyu ak Chiqu Anmar moomu dalaan la géntoon dafa noon raaytu humaman waaw gis naa min xaraja min sulmatin waaw wa waqaat baynal akamati wal himma wa tuhmati mu ne gis naa benn xalu safara woo xam ne bii dafa xaw a giim ñuul mi ngi génnee ci lundën ak lëndëm la génne ba mu génnee mu nga dal ca diggante waaw doj wa am nga foofa la dal di ak benn toolu dër ba mu dalee nag lekk na lépp lu fay amay ruuhu rek ba mu ñëwee lekk na leen de mu gént googu nag jaaxal ko lool mu daal di woo ay borom xam-xamam kuy xeetu xam-xamu baatin woo na leen wax leen na leen dama gént goo xam ne moom laa bëgg ngeen waxal ma lan la ñu ne ko buur waxal lan la loo gént mu ne déedéet su ma waxee gént gi ne nangam gént naa ko su ngeen ko taawil ba du ma doy de ki may wax daal lu ma doy mooy koo xam ne waaw day wax ne moom daf may wax ne lii nga gént laa nga gént googu nag nangam la de ba mu waxee loolu nag gaa yi na ko su benn waay ci kahanatu yi na ko su fekkee ne loolu nga bëgg buur loolu mantaa mukk lu dul am na benn waay bu nekk Saam ñu koy wax Satiyu moom buñ fa demee loolu mën na koy leeral de bañ àggee ci Satiyu waaw ne ko Rabiatu bu Nasri moo ñu yónni de waaw nee na dafa gént goo xam ne bëgg na ko taawilal de waaw Satiyu dal de ne raaytuhuma man min xarajat min sulmatin waaw wa waqaat bayna akamati wa tuhuma mu ne ba mu waxee ba pare mu ne ko lii ma gént loolu dëgg la loolu laa gént de waaw loolu nag moom lan lay tekki mu ne ko da nga toog jamono waaw waa Habasa daañ wàcc si ci réew mi buñ wàccee ci Yaman daañ dàq waa Yaman daañ tas nguur gi dana jeex tàkk mu ne ko loolu dana am mu ne ko waaw loolu dana am de mu ne ko kañ lay am mu ne ko waaw dana am de buñ ñu ñëwee benn buur bu ñëwaat Saaboor moo leen di jiite de buñ xeexee ba pare mu ne ko ndax ñooñu ñooy jël réew mi ëllëg ñoo ne ko waaw ñooy jël réew mi ëllëg de mu ne ndax ñoom seen nguur googu day continuer wala du continuer mu ne ko seen nguur googu du continuer de waaw lu koy dagg mu ne ko iram bun yasan si yasan iram bun si yasan mooy ñëw bu ñëwee dagg seen nguur googa rey leen dàq leen ñu daw dem mu ne ko waaw ñooñu nag buñ leen reyee dàq leen ñu dem lan ma ndax dañuy dellu si waat ci suñ nguur wala nu ñuy def mu ne bu boobaa waaw beneen doole dana ñëw de mu ne ko doole jooju doomi Fihru bin Malik bun Nadir moom lay doon de ab yonantu lay doon mu ne ko waaw ñooñu moom buñ ñëwee ñoom it seen nguur kañ laay jeex mu ne ko ñooñu seen nguur bu ñëwee ba ilaa yawmil axiiri mu ne ko ali dahriha sa axiir ndax jamono bii dañ dem ba mu jeex mu ne ko waaw ndax dana am bés boo xam ne ca la ñuy faye képp ku mos a def lu baax ci adduna bés boobu mooy bés a fay ba de képp ku daan ñaawal waaw dañ la bugal de bés boobu dana ñëw de moo xew loolu nag naaw Rabiatu bun Nasri dal di yónni ay doomam bind buuru ba nga xam ne ma nga nekk Irak yoon dem fa leetar dàq ay doomam na leen kaay leen daw làqu di ji foofa bañ demee buuru Irak booba dal di leen yóbbu Hira ñu nekk Hiratu foofa lañ ne ba Nu'man bun Munsir foo ci doomam yooyu la bokkoon de moom buur boobu nga xam ne mi ngi dawee woon Yaman de ngir gàttandoo fekk laaj na ko lii nga wax moom ak fi muy amee ñaata at la Satiyu na ko juróom-benn fukki at waa jëm juróom-ñaar fukki at di ci lay am de waaw du la fi fekk dana fekk yow faatu nga bu yàgg de naa ko def mu dellu xoo dem ci Siqu ndax nanaa la wax naa la ni nga xamee ne noonu la Satiyu meloon Siqu moom lépp lu doomu aadama may xam nag ñaar moom benn la ca am de Siqu benn bët la woon Siqu benn loxo la woon Siqu benn tànk la woon waaye lépp lu xam ne lii mu wax na ko loola du deñ de
ba mu demee mu wax ko yónnewaat foofa ndaw na ko dama gént benn gént goo xam ne jaaxal na ma te xaw ma lu koy firi de te bëgg naa ku ma ko taawilal ku ma wax gént gi lan la ba noppi doog ma koy taawilal loolu moo ma doy de ba mu demee suqu jaar fa nga xamee ne fa satiwu fa la jaar de te benn xuute amut te mu ne leen li ngeen wax dëgg la de noonu lépp mi ngay déclaré ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngay juddu si de Mobisaan waa ca Kisra Mobisaan moo nekkoon Kisra doon buur bu am doole mel ni te Amérique ni mu toogee ci njubuxtunu nguur ci adduna bi noonu la Kisra meloon de Mobisaan yi tamit dal di gént waaw ay gëlëm yoo xam ne ñi ngay jàngi géeju dex la dij la tegi waa de omat ay naaru góor mu jaaxle lool mu ne gi gént duma ko nettali de damay noppi rek waaye daal dem na ba mu yàgg mu ne fokk ma nettali ko suma gouvernement ndax man waaye na boanteeg ñoom de mu xëy rek dal de sol manto mbuur dal de woote gouvernement bi yëpp ñëw de ñu def conseil des ministres mu toog ak ñoom mu nettali leen fi muy nettali rek benn leetar dikkal ko ne ko saawate di dex gañ daan naan de mën a jaamu yàlla suñ xërëm yi dex gañ ñis na de njoxare ma dal di yokku nag mu dal di dindi leetar nag moom buuru Kisra waaw ca Nu'maan déglu leen bu ñuy wax ci yonantu bi de kenn waru fay nekk rek déglu leen wax ji déglu yonantu bi bu fekkee moo la fa indi déglool de naa ko def mu bindi buuru Kisra waaw dal di koy wax problème bi nga xam ne ci la nekk na ko dama bëgg nga yónni ma waajoo xam ne su ñëwee li ma koy laaj dana ma ca mën a tontu de mu daal di yónni nag waaw benn waay moom bi mu ñëwee moom waaw mu tudd Abdul Masih bun Hayaan moom la waajoo tudd mu ne ko dama gént gu ma jaaxal nettali ko naaru góor yi nga xam ne ñi nga ànd ak gëléem yi dal de jéggi géej dexu dij la tegi de mu ne ko loo dee man xaw ma ko waaye daal xam naa suma nijaay joo xam ne su ma ca demee daan la ko wax de mu ne ko kan la mu ne ko Satiwu ca Sham mu yebal ko mu war benn gëléem ñëw ba mu ñëwee fekk Satiwu mi ngi cenk ci sukaraat waaw ba mu taxawee nuyoo waaw Satiwu wuyuut ko mu wax Satiwu wuyuut ko mu dal de sadd ay wuy ba mu wuyee ba noppi Satiwu dal de làmmiñ rek moo daan yëngatu ne naa la mu dal de kalkal làmmiñ commencé tontu ko ne ko Abdul Masih ala jamalil Masih waaw wa qad arsalahu malikul Kisra ila sati wa qad awfa ala dari Abdul Masih isa jaa sahibul harwala wa hadasa alqira walaysa li sati walaysa sam li sati shaman walaysa satiwu li sham waaw wa kullu atin wa satiwu na ko Abdul Masih mi nga xam ne mi ngi bàyyi ko Kisra war gëlëm gu gaaw ñëw ci Satiwu fekk na Satiwu mi ngi ci sukuraat Abdul Masih li waa ji gént mooy li may tekki kër bu borom njàng ma xewee kër bu njàng ma xewee waaw borom xeet wa bu ñëwee kooka mooy Omar ibn Khattab ci jamono Omar ibn Khattab la hubbi ji Kisra moom la doon junj naan ko borom xeet wa su ñëwee waaw noonu la moom it laaj na ko lii kañ la am mu ne ko juróom benn fukki at wala juróom ñaar fukki at ci la am de loolu yëpp ngay junj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dana juddu si de waaw bokk na ca diggeeju saawata ga waaw ak na safaraaw Iran wa mooy Faris seen safara wa nga xam ne junneyaat taal nañ ko de ko jaamu xiram ñoo xam ne ci jaamukati xiram yi garab yi la ñuy jaamu ñii san jant bi la ñuy jaamu ne mooy yàlla ndaxte luñ ci wax rek dañuy xool njëriñ la nga xam ne moom la amal doomu aadama ñu ne yàlla daal mooy ki nga xam ne moo war a féetoo fii ne mbidee fii kon nag la ko fa féetoo ñu ne jant tàngaay wi su duutoon ak moom adduna bi kenn du fi dund dara du fi dund de ñu ne kon kooku mooy dundal waaw bindee fi waaw tey mooy ñoral gàncax yi ñu ne kon jant mooy leeral bët yi ñu ne kon jant mooy yàlla loolu tax ñu daan jaamu yàlla ñii ne déedéet ndox mooy yàlla ndaxte ndox moo ku xamul ndox da ngay dee de lépp luy dund ndox moo lay dundal kon nag kooku mooy yàlla ñoom ñu dem ci yàlla de ko ndox mi de ko jaamu ñu ne déedéet garab yi la garab yi nga xam ne ñoo ñuy dundal bu ñuy lekk ci ñoom la ñuy lekk ci ñoom la ñuy kerloo ci ñoom la ñuy defaree suñu suturluwaay loolu kay ñoom ñoo yàlla waaw loolu taxoon te jaamu yàlla yi da de tàqale koo de naa ko def kooku fanweeri at junne at ñi ngay jaamu safara junne at ñi ngay jaamu ndox junne at ñi ngay jaamu garab yi waaye ba yonent bi jege see rek loolu yëpp dal di lay tegtale ne waaw mbir xam na de ndax Kisra
pale la boo xam ne moom it tabax nañ ko junniyaat yoo xam ne amul rakkiste kenn rakkiste wut sa dara ndax mosta toj de waaye ci xew-xewu moobi saan boobu nag ci lañ ko sati wax na ko fukki at ak fukki pont ak juróom-ñeent yi nga xam ne mooy pays yi nga xam ne Kisra am na ko mu toj loolu li may tegtale mooy fukki mandat ak ñeent moo des ak seen nguur fi may jeexee de mu ne kon loolu jeexagut de waaye fukki mandat yi yëpp waaw mi ngi xamee ci ñeenti xat laamee de ñeenti xat rek mandat yi yëpp jeex nañ ci fukki mandat yi jeex nañ de ci ñeenti xat yooyu mu des ñeenti mandat yooyu ñoo continuer waaw ba ci jamono Usmaan ibn Affaan ca la ñeenti mandat yooyu jeexee tàkk de loolu déclaré ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi ñëw naka noonu Abrahata waaw déclaré ne yonent baa ngi ñëw sallallahu alayhi wa sallam ba mu bëggee toji kaaba gi waaw ci gannaaw boo xamee ne gis na kaaba gi ñu ngi koy dikkee fu nekk da ko aji te xamul la ci luy kaaba gi mu laaj ci lii lan la ñu ne ko benn néeg la fii ci penk bi ci Banu Xayla dañ koy jaamu nit ñi dafa dem de jaamu yàlla de mu ne danaa defar waa doole nguur tabax kanisa boo xam ne mooy jaamukaayu xërëm boo xam ne bii damay ordal ne décret ne kenn dootul xaj fenn lu dul ci néeg bii rek waaw ba ko Banu Xayla déggee benn waay dal di jóg guddi dal di jël ay morsoom fobeere da dëkk ci biir Sanaaw Yaman ma toog ci bëccëg di waxtaan ak mbokkam waaye léegoo-léeg mu génn dugg ci duus yi takkal ba mu takk de mu denc ba guddi jotee mu ñëw fi nga xam ne Abrahata ca kanisa ba ca minbar ba mu dal di ko fay takkal ba mu tilim lool waaw dal di xesaw xunnu Abrahata xëy na ñëw gis na loolu jàmbat na ko ñu ne ko benn waay ci Banu Xayla moo ko def de mu ne kon dana lu tax mu def lii ñu ne ko yaa wax ne seen néeg boobu da ngay ordal kenn dootu fa xaji de moo tax mu def lii de mu ne comme lu laa waxoon léegi dama koy toj de bu soobee yàlla waa war na nag fanweeri junni soldaar moom la àndatoon de waaw ma nga ci amoon fukki ñay ak ñett ñi ne fukki ñay ak ñaar ñi ne fukki ñay ñoom la mu ngi ci biir Kaaba mu ngi ci biir armée bi de te boobu arab ñoom xamuñ ñay ndax seen àlla xamuñ ñay ñemewuñ ñay yi de moo tax bañ demee ba jub Màkka rek Abdou Moutalib dafa génn ànd ak waa Màkka ñu dem ci xunt yi dem ci yenn place yu nëbbut yi dafa nëbbatu ngir muy sulu de ba ko Abrahata déggee ñu ne ko Abdou Moutalib génn na Màkka waaw mi ngi ci àllu Màkka yi de nitam ñu génn nañ Màkka de waa Abdou Moutalib ñëw dal de daje seeg moom nag fekk am na gëlëm yoo xam ne moom moo ko moomoon moom Abdou Moutalib dégg na ne dugg nañ ci armée ba ndax xam nga soldaar buñ nekkee ci seen munawaraat yooyu ñaare luñ dajee rek ci lu ñuy jëriñoo dañ koy jël boole ko ci seen i dépense de Abdou Moutalib nag dem da jëli gëlëmam yooya ba mu gisee Abrahata ñëw nuyoo après mu foog ne Abrahata foog ne kii dafa ñëw pour attaque guerre waaw Abdou Moutalib nuyu ko nuyu bu sell dal dana ko wax ne ko nuyu buur dal dana ko man samay gëlëm laa doon seet moo tax ma ñëw fii de mu ne ko cam yow yaay buuru Màkka bi nga déggee ne maa ngi jóg def to ci seen néeg bi ba ma la séenee maa ngi doon préparé foog ne da ngay def si attaque mu ne ko déedéet ina li bayti rabban sayaamihi néeg bi xam na boromam de moo koy aar de waaw mu jox ko na ay gëlëmam Abdou Moutalib dellu na Màkka nag waa Abrahata ngay jam de bam demee ba Waadi Muhassir waaw baag mu xamis diggante Musdalifa ak Yaman foofa la ñay wa dal de lànke buñ ko dàqee rek pour mu dugg ci jublu Kaaba gi ñay dal de tëdd ci suuf dootul dem mukk ndax xam na lu ko wayu ca kaw na ko bu sa tànkay seq dem ci Kaaba gi yoo dootoo ko wax de waaw moo tax ñay wa lànk ñi meetud de mun naa ko def waaye nag ñay woowu nag buñ ko tourné jëmale ko ci côté bu dul Kaaba gi mooy ramb dox bu neex ba loolu soofee Abrahata mu ne lii daal xawma lan la rek foofu rek abaabila tarmiim bi hijaara min sijjiirin mooy saaruux mooy misil yàlla andi ay misil yoo xam ne ay picc ñoo ko yor ay malaaka la waaye gis gat yi ñoom ay picc lañ gis de waaw yu mel ni kalori bet picc yu tuuti la waa seeni laaf dafay njool te dafay gudd ña nga seex benn bomb ci gémmiñ te tànk bu ne ñu bokk ca benn bomb de buñ naa ba àgg ci équipe ab soldat quand buñ àgg rek buñ ne xëw ba sànni quand ba ña ngay daw ña ngay reyante ci fàddante ba wala ñi nga xam ne safaraaw bomb ba àgg na ci ñoom dee nañ de ñoo moom ba
armée ba dal de jeex de mu def nag Abrahata dëpp na mu ngay ñibbi mu nga mel ni ku ñu cuucuñ suqi de waaw Mahmoud moom mu ngay daw cal jublu sama Yaman ngir mucc ci xay wi nga xam ne Abrahata na moon na ko de loolu yëpp mi ngay déclaré ne waaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngay juddu si de loolu mi nga am xatam juróom ba nga xam si ne juróom fukki guddi ak juróom ñi ne moo am seen diggante bi fii yonent bi juddoo ak fi Abrahata doon def problème am boobu juróom fukki guddi la ak juróom de nga ko def kaaba gi ñetti yoon lañ ko def attaquement pour jéem koy sàkkal te yàlla na àggalewut ko de boo demee ca Buxtu Nasar année 587 waaw takkoon na xare ne day toj ci kaaba gi de waaye yàlla matalut ko de Romi année 7 mooy ci gàddaay gi moom it ci année miladiya mooy ati tubaab yi moom itamit takkoon nañ xare ne dañuy toji kaaba gi de yàlla matalewut ko de mooy li Abdul Mutalib waxoon ne inna lil bayti rabban sayami yàlla xam ne néeg mooy moom néeg bi te moom moo ko yaar loolu la Abdul Mutalib waxoon loolu moo ci nekk ba tey de waaw yontu boobu nag doomi Ibrahima la Ibrahim mooy ñeen fukkeeli maam ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam waa ñii ne Hadnaan mooy ñeen fukkeeli maam ñii ne déedéet Hadnaan mooy ñaar fukkeelu maam ci yonentu bi de moo tax borom siire yi ulama siira dañoo wax ne Hadnaan bu ko kenn jàll akañ bàyyi ne hadis bi wérut waxtilaaf la de xam na ñu ne man nga jàll ba yonentu yàlla Ibrahima mboolem ulama siire yi daakar nañ ne maam ne ci yonentu bi waaw te dañ koy lim da ko tudda maam yonentu bi de kon li hadis bi wax ne liñ ne ñem ci Hadnaan ñu ne hadis la waaye hadis bi wérut lañ wax de ki ko netti li xas ka nekk yonentu wéraluñ waxam de waaw Ibrahima moomu nag moom moo jur Naabit Qaydar Adbayil Mibsam Misma Dooma Haddad Yatoor Nafis Qaydumaan doom yooyu la amoon de bi ma amee doom yooyu mu dal di leen dëkkaloo ji maak jasiratul arab ca Makka de waaw ki ñëw ak Qaydar moo fa nekkoon ak naabiti yoona yi ñooy doomi Ibrahim gannaaw gi naabiti yoona yi génn Makka dem ca côté Urdun foofa lañ def benn dawla waaw muy gouvernement bu mag waaye gouvernement boobu dafa mujj crasé wu toj de lu ko yàq mooy Rome yi ñoo fa dem attaqué leen tas réew ma toj ko waa ñi ci des ñëpp ñi ci doomi Ibrahima yiñ tuddoon ñoom ñu réer ci biir jasiratu arab ba kenn xamatul leen ba mu des Qaydar nag moom moo nekk Makka waaw bi mu nekkee Makka nag yàlla may ko mu ne ci Qaydar moomu ci la Ismaïla juddoo nag Ismaïl waaw mu ci la bokk nag bi nga xamee ne ñëw na Makka ci la yaroo moo jur Adnaan moomu moom mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Qaydar moomu moo jur Makka mboolem xeetu Haasimi yi mboolem xeetu Qurayzu waaw ñu ngi jógee ko ci Qaydar ndax Ismaïl inaale Ibrahima mu nga dëkkoon ci Iraq waaw ba benn bés mu génnee fa ci dëkk buñ naan Harun ñu ne Haraan fa la nekkoon boo demee ci naharu Dijla ca wàll wi lak sow ga foofa la Ibrahima dëkkee woon de mu génnee fa nag dal dee ñëw toxu si foofu waaw toxu si Palestine fa la doon waxee naan inni saahibun ilaa rabbi sayahdini foofu ci Palestine fa la tukkim yu bëri amee woon rek mu déparé fa nag benn bés moom Ibrahim ànd ak Saarata nag jabaram booba moom la xam ci jabar de Saarata mi ngi rafet de jongoma ju xam ne ci arab kenn mosul mel ni moom de muy tukki nag bi mu ñëwee ba ci benn frontière fekk fa buur bu kàccoore boo xam ne da bépp jigéen bépp gan goo am bu dee jigéen la mu nangu ko surtout bu nekkee sa jabar bu jaay la doole nguur nangu ko de wala mu doon sa waaw sa jegeñaale mu jaay la nguur nangu ko de Ibrahima nag ba muy ñëw dafa jël Saarata daaj ko ci benn kees wutal kaay noxe kaay muy nokki bi mu ñëwee ba ci frontière bi douane yi bàyyi ko ca camp ba de wër de visiter gan ñiy jàll ñu gis ko bagage ne ko lii lan la sama bagage la waaw lu ci ne mu ne suma bagage moo ci nekk de ñu dajji ko gis ndaw si ne ko kii lan la ci yow mu ne sama mbokk la de mu ngay junj ne sama mbokk la ci diina ndax nit du takk mbokkum jegeñaaleem waaw mu ne ko sama mbokk la ci diina de mu ne ko kii de buur bi rek ko yeeyoo de mu ne ñu daldi koy jaay doole nguur moom Ibrahima jël Saarata yóbbu ko waaye bàyyi mu ne yàlla defal na Saarata hijaab génn ci ay bëtam de
fu saarata moom Ibrahima hijab génn ci bëtam fu saarata toll waaye ci voyage bi rek mi ngi koy gis de ndax bu góor du nangu mukk góor jabaram beneen góor jël ko ci moom de dem bu ñëwee rek dana am sikki sàkka ndax dara xew na wala dara xewut tey xolab yonantu la yàlla bëggu cee dugal benn lëndam moo tax mu defal ko kasfu fu saarata taxaw mi ngi koy gis ñoom ñu ngi ko garde ca frontière ba nangu mu dikk sax fekke si waaw waxtaan wi nga xam ne wala noteel gi nga xam ne buur bi nar na koy not soxna si ba nangu ko de naa ko def soxna si ñëw na nag buur bi gis ko dal di téppategu ndax taar ba mu yar de yor loxoom ne na ko jàpp waaw bi mu ko te bi mu ne nii rek yàlla ndaw si ne yow yàlla na nga musal ci kàccoor bi yàlla wowal loxoy buur ba mu mel ni ku yëgal xamatut yëg ci boppam de mu ne ko yàllax bàyyi yaram dellu ga waaw mu dellu yëgaat boppam loxo ya dal di dekki moom bam di ñetti yoon mu xam ne ndaw si daal xam ne lu mandat te su ma sàgganee dana ma ñaanal yàlla ma yàqu de mu dal di koy libéré waaye bi mu koy libéré nag waa jakk na mu bënn nopp yi dal di cay def la jaaruy nopp foofu la jigéen jëlee jaaruy nopp de ba mu ko te doo booba daf ko doon def ne danaa wàññi taaram su ma ko lonkolee ay weñ ci nopp yi taar bi dal di wàññeeku ba mu ko jëlonkee taar ba yokku waaw mu waaye ñemeetul koy laal de delloo na ko Ibrahima boole na ko ndaw soo xam ne Haajara la tudd de waaw bi mu ñëwee ñii ne jaamam la ñii ne doon toon jaamam de xalem bu doon liggéey la fi ñoom ca buur ba rek mu jox ko na ko yow daal ndaw si Saarata soo demee xale bi mën na daal di jàppale ci sa néegu sëy de nga di ko liggéeyal dem na nag fekk ne Ibrahim ca frontière ba mu àggee Ibrahima Mariama lu xew mu ne ko dara xew sang bi dem naa ne ma demee woon rek laa dikk laal ma sax loxo teg moo ko defut ko de waaw Ibrahima dal di sant yàlla nag mu ne ko xale bu jigéen bi moo ma ko jox nee na mu dema jàppale ci suma néeg bi waaw d'accord booba Saarata mag na waaye xamul doom mu ne ko Ibrahim sama doom sama xale bu jigéen bi ñu may naa la ko ndax yàlla mën naa def nga am ci doom comme manaaw ma doom de ji nga yéene joo rafet ba mu ko waxee rek yàlla garde loolu ci yéene joo rafet ji de waaw loo yéene sa mbokk ci lu baax yàlla mën na la koy defal de waaw Saarata nag daa mu nga Haajara ñi ngee doxlante bu rafet waaye jigéen wujji moom fu mu jaar rek dana yëngal ci moom dara de waaw bés rek Haajara feeñal hëmb na xam na doom mi ngi ci kër gi fukki at ak ñett Isaaq Saarata dal di ëmb waa ndax biir ba dafa fiir jigéen dana ñàkk doom ci kër jëkkëram fekk moom kenn lam fa wéet la de waaye bu xamee ñaareel ba suy am doom rek biir ba day fiir mën na caamee doom de waaw Saarata xam na doom moo Ismaayila magee na Isaaqa fukki at ak ñett bi nga xamee ne nag nekk nañ de ay xale noonu ci biir kër gi Ismaayila mooy mag léegoo-léeg mbiram xale waaw moom ak xale moom fokk ñu feeñal ko de karab yi Saarata dal dina ko Ibrahim lii du mën a nekk sama doom ji waaw kii du ko fi mooy magam manu koy nii manu koy naa ñii ne waaw loolu ba mu koy defat fekk na ca nguneem da ko def de génne Ibrahima génne ko na ko fokk nga génne ko ba mu koy génne fekk mi ngi nekk de xale bu tuuti ñii ne booba feragul mi ngay nàmp ñii ne gannaaw bu mu doonee mag la de waaw yóbbu na ko Makka ba mu demee teg ko ci boori Samsam nii la nekkee Kaaba gi ci sa côté ndeyjoor soo taxawee jublu fenku ci sa côté ndeyjoor foofu la Samsam ne waaye booba garab la woon gu mag gu rëy gu xam kere foofa la Haajara daloon moom ak doomam ji ndaw jooju ba xam fa ñaari fan ñetti fan Ibrahima yóbbu na leen boole na leen ak mbuus ak tàndarma ak mbuus ak ndox loola moo doon dund ba de waaw ba xam ñetti fan ni ma ngay dellu Filistin ndaw si na ko kooma bi bàyyee mu ne ko yàlla laaya bàyyee de mu ne waa demal gannaaw boole nga ma ku mata boole jarul may am leen lu may jaaxle de bàyyi na ko fa nag dellu na Filistin waaw dem na bam yàgg lan moo andi Samsam nag bi ndox mi bëgg a jeex dund bi de bëgg a jeex Haajara ne man di xam naa ne maa ngi jege dee man ak sama doom ji ndox mi ci xàlla tungu bi nag wi naññ sax du ma ko dégg nit ku romb du ma ko gis ma nekk fii soo du ma tàndarma ji jeex ma ndox mi jeex ñun ñëpp fii la ñuy dee te Ibrahima bàyyi nañu fi de mu dem nag Safa yéeg ci doju Safa dal di taxaw di séentoo dana gis ñu ko xettaleem déet gisul mu wàcc daw dem Marwa yéeg gisul Safa moo nekk ci côté ndeyjoor waaw Marwa moo nekk ci côté càmmoñ de
waaw muy daw de jaabante ñaari xeer yi ba muy am juróom-ñaari yoon ci ñaari xeer yi waaw la dégg doom ja jooy Ismaayil waaw mu ngay jooy mu daw dem seeti ko ba mu demee fekk ndox bënn tànk yi mais këdd ci suuf bënn na teen baa ngi wëlwali ndox mi xaw na koy walab wan na de yaa jaa ngi fuug naan kon sëm dalal ndox mi bàyyi mu ne yal na yàlla yërëm yaay Ismaayil su fekkoon ne du ndox mooma mu xam ne moom la def waa ne sama fuug ba nga ko doon fuug kon Makka yëpp sam-sam lay doon de waaye fuug ba nga ko doon fuug moo tax mu yem ca biir teen ba rek de naa ko def Ismaayila nag màgg na waaw ba toll ci fi mu gune de dalee jàng waaw wala ba passé ko tuuti Ibrahima delsi na fi Ibrahima ñëw na Makka ay yoon bàyyi ko Filistin de seeti yoon woo njëkk wa mooy dafa gént moom Ibrahima mi ngi rendi Ismaayil di ko jaamoo yàlla te ab yonentu lum gént rek loola wax yu la waaw léegi nag Ismaayila bàyyam ñëw nag bi mu ñëwee fekk Haajara ngi dund moo wax ko gént gi Ismaayila bàyyam na ko dama gént maa ngi lay rey waaw mu ne ko bàyyi ifal ma tuumaru satajiduni inshaa Allah mina saabiriin bàyyi defal liñ la sant damal ne yàlla moo la ko sant ci nelaw la ko jaaree waaye sant ak yàlla la def ko waaw Ibrahima dal di wéyle def ba mu dal di jàpp ko bu de tër ko fi mu ne mi ngi koy rendi Ismaayila na ko bàyyi doomu mën a rendi dama xool ak say bët takkal sama bët yi man narmel ma jël paaka bi rendi ma su ko duut doo wéyle santaane bi yàlla bi de Ibrahima takk na bët ya nag narmel na ko falama tallahu lil jabine wa nadaynaahu an ya Ibrahima qad sadaqta ruya inna kasaalika najzil muhsinin Ibrahim ba nga tëlee sa doom ji na yaa ngi koy rendi lañ ne sa yéene jàgg na innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa sa yéene jàgg na de fekk yàlla wax na Jibril ne ko demal ca àjjana nga jël fa benn xar mu rëy nga dem jotee ko Ismaayila male soo yéexee ba Ismaayil dal de dee ca paaka baayam booba Jibril fépp fuy sa maqama kowe ci alamul xëy bi man yàlla danaa ko effacé de keroog Jibril naaw naa juróom-ñaar téeméeri mbagg moom la Jibril am keroog dépp la naawee dal de këf xar ma ñëw rek tël paaka ba daanu ji fale fekk lu jëkk loolu paaka bi Ibrahima rendi paaka bi bañ a dagg Ibrahima ne waa moom lii lan la waay suma paaka bi leen ma bëgg a def jaamu yàlla ci sama doom ji mu ne du dagg paaka bi na ko naka lay daggee soo ne bëggee ma dagg yàlla ne bu ma dagg ndax danaa daggam waaw loola moo sooy Ibrahima Ismaayila de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ana ibnu sabiayni man maay doomi ñaar ñuñ rendi ña de ñun jot nañ ko foofu ca Ismaayil waaye jot nañ ko ci baayam Abdoulaye dana ñëw ci kanam de naa ko def kooku mooy Ibrahima delsi na fa ba mu fay delsi yoonu ñaareel fekk ne Haajara dee na nag Ismaayila rek moo fa ne waa màgg na ba léegi takk na fa jabar wa ci biir jurum ya nga xam ne ba muy wër ndox ñoom la gisoon waaw ba sam-sam ba ne ñoo ko wallu si woon bañ seene ndox yu rab yu teg le ndox ñuy déew ci côté Kaaba gi ñu ne léeg-léeg rab yële de foo ko mos a gis ndox nga fa bañ ñëwee fekk muy sam-sam ñu ne ko léegi dañoo bëgg ñu associé yow xam nga ndox ñu am nañ lekk ñu lay may lekk nga ñee may ndox de loolu moo andi jurum yi dëkkaale ak ñoom ba Ismaayila màgg takk ci ñoom jabar Ibrahima delti na fa ne maa ngi seeti la ma bàyyi woon bi mu ñëwee fekk ne yaayam faatu laaj ne jabar ji anta jëkkër dafa dem ci àll ba lu mu fa wuti dafa liggéey waaye góor gi moo mën a laaj waaw ñàkkee ko yar ñàkkee ko teggeen dalalut ko dalal ba war ci ngante naa ko def Ibrahima na ko bu ñu maa ngi dellu boo ñëwee bu sa jëkkër ñëwee na ko am na góor gu fi ñëwoon waaw nee na sa buntu kër gi jën wi daa dëng na ko sensé de waaw Ibrahima dem na Ismaayila wàcc si na ndaw si nee na ko am nga fi gan sa gannaaw ay gan nga ak laa nidu xanaa lim beejaaw te yow beejaawoo waaye bu ngeen beejaawoon yéen ñaar kay kenn mënu leen a xàmme de naa ko def mu ne ko waaw lan la nu mel mu wax ko mu ne ko lu mu wax mu ne nee na sa jënu buntu kër wi dafa dëng nanga ko sensé de mu ne kooku sama baay la mu ne bàyyi ko Filistin ñëw nee na yow juboo naa la sensé de wut beneen jabar de mu fase ko nag dal di takk doomi mu daat bun xëmri ba mu ko takkee muy ndaw su yaru te baax te mën a dalal gan waa jigéen dafa war a sagal jëkkëram ci biir ay ganam
waaw bu sa jëkkër ñëwee am gan goo xam ne xam nga nu mel ci moom gan gu wàcc ci kër rek jigéen dana xam nu fu mu toll borom kër gi de waa su boobaa bu ko jàngatee ne borom kër gi kii daal lu ma ko defal ci teraanga xeeb na ko boo amee wu bëy jëlal jàpp reyal ko de bëy woo du sànq mukk ci say doom de mën na leen a jural gétt ak bëy mën na leen a jural nag mën na leen a jural lu nekk de waaw bul denc dara feeg gan gi kontaan sa jëkkër kontaan de waaw ndaw sa noonu la def rek dalal Ibrahim dal de koy wàccee summi dal yi jël ñaari xeer teg ci tànkam yi jël ndox di raxas waaw góor gi yaa baax góor gi da ngaa sonn ñëwal noppalu mu ne ko waaw maa ngi noppalu naa waaye léegi maa ngi delluwaat waaye sa jëkkër bu ñëwee ne ko jëni buntu këram yi de waaw dafa jub lool bu mu ko changé mukk mu ne ko d'accord ba Ismaïla wàccee ndaw si wax ko la nga xam ne woon kële moom la waxoon ci gan gi fi ñëw num ni doo ak moom mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na sa jënu bun kër yu jub na waaye bu ko changé mu ne ko mooy son papa Ibrahim mu nga dëkk ca Palestine waaw noonu la boobu yontu Ibrahima delsi na ci yoon woowu de naa ko def Ibrahima moomu nag moom mooy borom Makka de doomam jooju de Ismaël téeméeri at ak fanweer moom la dund nekk ko juróom Jaraahima yi ñu ngi bàyyi woon Yaman ndax arab moom nag moo jur nag arabul mustaarab Ismaël doonutoon arab Ibrahima mais baayam sariyaan la daan lakk Ismaël sariyaan la daan lakk mi ngi jàngee arab ci juróom yi loolu tax ñu tuddee la arabul mustaarab arab ñetti façon la arabul baida ak arabul harba ak arab mustaarab yi mooy Ismaïl doomi Ismaïl yi arabul harba mooy ñu demee ne Haat Samud Tasmu Jadis Himlaq Umaym Juram Hadramawt ñooñu ñooy arabul baida benn xeet ci kaw suuf desa tutti ñëpp raaf nañ ba jeex ak arabul harba mooy doomi Yasjab bun yaskar di ñooñu ñooy doomi arabul harba yi de nga xam ne dañ daan làkk arab yu leer nañ waaw arab yi la jeex nañ de ñooñu nag ñoo jur Qusay ibn Kilab Qusay moomu nag bi nga xamee ne baayam faatu na benn góor moo ko takk bi nga ko takkee tam góor gaa nga dëkkoon ci dëkk Ali Shamiya ñibbi nag Saam ànd ak yaayam yóbbaale ko Qusay nga nekk xale de ba mu demee yaroo Saam ba mu nekkee xale bu góor bu dëgër waa dégg nag ne waa juróom génne nañ Makka parce que juróom li tax ñu génn Makka dañoo dem ba beew nguur su dëgëree rek ba am doole rek yëg boppam dorog la de nguur gu yëg boppam dorog la de waaw ñu commencé nag di lor nit ñi gan ñi ñëw ci dëkk bi ñu leen di addu kalpe xale ya da leen addu kalpe de nangu la ñu am waaw de def ci seen bopp dañ daan xacc nit ñi ci mboolem côté réew day indi ay hadiye yoo xam ne kaaba gi lañ koy jagleel hadiye yoo ay or la daan doon waaw bokkoon na ci la kaaba gi amoon ñaari statue yoo xam ne comme kéwél la woon ñu def ko ci or ak benn alawa boo xam ne or la waaw yooyu amoon na kaaba gi que moom spécial yoola nag dem nañ ñoom ba de ko jël de ko lekk de kaaba gi amaltul dara de lor nit ñi nga gan ñi ñëw ñu de leen lor booba nag Qusay nag ñëw bi mu ñëwee nag dajale Bani Haasim waa li nga xam ne ñoom ñooy doomi Haasim yoon daal di xeex leen waaw Quraysh ñoom ñëpp ñu xeex nag Juraayim yi ba not leen juróomi yoon yi daal di dañ ñibbi Yaman ba ñuy dem lañ jël mboolem lu xam ne kaaba gi moo ko moomoon ci alal muy ñaari statue koj beer yooyu ak alawaay or ba ak lépp lu xam ne bagaas loonu arab du kaaba gi moom ñu dugal ko ci biir sam-sam suul ko bam ne man lañ kenn xamatu sam-sam fu mu nekkee nag dem nañ nag waaw yàlla nag bëgg nag loolu mu daal di koy feeñal booba la wax Abdul Mutalib wan ko ci gént na ko gasal sam-sam mu ne sam-sam fan lay gasee sam-sam kenn xamu fu mu nekk suñ maam mataar yi ci dégg lañ ci am waaye xamuñ fan la nekk de kon nan lay def ba gas sam-sam gént goo ñàkk gi loolu la def ba mu xëyee mu géntaat ñu ne ko gasal sam-sam ca guddi ga waaw mu dellu jaaxle lool ci guddi ñetteel ñu ne ko gasal sam-sam mu jaaxle lool yeewu de xalaat ñu ne ko soo xëyee nga dem ca penc ma waaw dana am sàmm bu dàq juram ñii ne nag la ñii ne gëlëm la bu àggtee dana ko lam dàq dana xoox dootu nangoo dem bañ su boobaa dana ko loj foofa bu ko lojee ba xotti biir ba
sébilis fam ko sotti dana baaxooñ dana ñëw cof ca fam ko teg moom baaxooñ ba diggante sébilis fa ak fa baaxooñ ba teg foofa mooy sam-sam boo xëyee demal gas ko de Abdou Moutalib daal danay dem nag mu nga xëy rek jël ay gasukaayam toog xam ne li mu wax li ko gént gi wax dana ko gis de ba mu xëyee nag gis sàmm ba ngay dàq yëfam agsi na ndax bañ na nag wa bañ na wala gëlëm nga bañ na de waaw jàpp na ko rendi na rey na ko xotti na siblis sotti na ko baaxañ ñëw na naaw dal na sof na toog na fa mu ko teg Abdou Moutalib ne li xasa sawaabun lii mooy de li ma doon wut ma ngay gas Quraysh su de ko fi rombo Abdou Moutalib looy def nii waaw sam-sam lay gas de Abdou Moutalib dof na nag de Abdou Moutalib sam-sam say maam mataari sax xamuñ fan la nekkee woon ci Màkka ngay gas naan moom ngay wut Abdou Moutalib da nga rey sa bopp ci neen waaw faale wut leen mu nga dogu rek dogu lu manta may nit xamut de mu nga dogu rek mu ngay wuti sam-sam ba mu demee baagi ci te pindeb Ismaël muy tëyu Ismaël foofa la fekk bagage yi nga xam ne juraay may sotti woon nañ ko te kaaba gi moomoon ko ba Quraysh si gisee loolu te jàngoon nañ ci taarix mbi jëfi juróom yooyu ñu xam ne nag Abdou Moutalib gis na xam na sawaab de ñu ñëw nag xaccoog moom de Abdou Moutalib ñaari yoonam na ko xaccoog ndox ca Taayif xaysu bun xaylaan waaw su xaccoo nag ñoom menn ndox ca Taayif moo leen gañew moo ko gañe woon de ki leen xatte woon booba mooy satiwu mi moo doon wax ci gannaaw waaw ba jox ko dëgg de waaye fii tamit ki leen xatte mooy jalilul ali waaw yàlla mi nga xam ne mooy ku màgg ku ngandek kooku moo leen xatte de Quraysh nag na ko Abdou Moutalib ndox mii duñ la ko bàyyee suñ la ko bàyyee da nga am histoire taarix bu rafet boo xam ne kenn du ko bokk ak yow te loolu la ñuy bañ ñoo koy bokk de mu ne leen du ma ko def wala ana xusistu bi lii man lañ ko jagleel de du ma ko nangu ñu ne ko ñu bëgg a xeex dem nañ ba bëgg a faaga gàllante waaw xalamaasim yi ñëw mu ne leen nañ leen wuti ku ñaate ñu dem waa ci Bani Sadi ca Sham waaw pour benn waaw xattekat bu fa ne mu xatte leen mu ne leen waaw dem leen waaw ñu dem ba ci yoon pour foofu lañ bëggoon a dem biñ demee ba ci yoon seen ndox ma jeex seen lekk gi jeex ñu xam ne dee ñëw na ñu ne nañ nu ñuy def léegi ñun manu ñuy wéy saam balaa ñaag dee rey daañ dee ngir mar ak xiif de suñ wàññee koo jëm Makka balaa ñaag daañ dee waa ngir mar ak xiif de nu ñuy def waaw ñu ne kon kenn ku ne na gas bàmmeel tëdd ci pegg bàmmeel bi waaw su dee ku njëkk a dee ñu suul ku njëkk a dee ñu suul ba muy def see kenn ëllëg bu gan ñëwee tukki buñ ñëwee fekk ko fi dañ ko mën a suul waaw noonu lañ def nag waaw ñu ngay gas pare nañ waaye wala pareeguñ Abdou Moutalib ne lii dara jaru ko de dee daal nit daa war a dox ba dee dab ko de waaye mu waru toog de xaar dee de ci ay mission am mu jog rek ne mu bëreet war gileemam gi ba mu ne cakk-cakk rek ndox bal de ball ndox mu sel mu bëri dal de ball de root na naan dal na ay nitam naan dal na ay gileemam ñii ne ab taw la taw ba daal mu ngay xërërëri rek ñi ngay taataan de naan waaye ba naan dal lépp lu waroon a mar ci ñoom de bañ maree nag ba naan ba mandi xaasimi yu la xol ba dafa laab waaw noonu nit du tere nga waaw jëriñ ko de idfa bi lati asan mu ne ñii kat suñuy nit lañ comme ñun dañuy mar ñu mar seen jur ya dañoo mar ni ñu maree nañ leen xeetli may leen ndox de ñu doog ay mën a continuer de ñu daal di jël ci ndox mi nag may leen ñoom ñu naan ñoom it ba mandi ba nekkaat yéegaat seen bopp ñu ne ko Abdou Moutalib xay la xéwén ndox ma le yàlla moo la ko jox de yàlla mi ñëw ba ci diggaali bi fii ñuy bëgg a dee ak mar amuñ ko ñu xeetli yàlla xeetli la ci ndox moo xam ne ñun wóor na ne ñun duuñ ca dara ca ndox ma yàlla moomu de moo la jox kon sam-sam bale de ñu dëpp nag dem sam-sam Abdou Moutalib mottali na ngas ma ndam la yóbbu na ko nag Abdou Moutalib waaye mu ne lii yëpp li ma ko teg mooy ñàkk doom rek yow yàlla soo ma mayoon fukki doom yi góor yoo xam ne waaw soo bu màggee ma rey ci kenn jaamoo la ko de yàlla may na ko nag fukki doom ya may na ko Haris may na ko Subeyru may na ko Abdoulaye may na ko Abu Talib may na ko Hamzata may na ko Abu Lahab may na ko Xaydaaf may na ko Muqawim may na ko Diraar may na ko Abbas muy fukki doomi góor yàlla may ko naa ko def léegi nag kooku mooy Abdul Moutalib moom moomu nag Abdul Moutalib moomu Hashim mooy baayam Hashim waaw Xamaru la tuddoon li tax ñu tuddee ko Hashim tabe gum tabe ndax doomi waaw bi nga xamee ne
waaye ñoom séddoo nañ mbiram kaaba gi ñii yore affaire ndox ñii yore joxe lekk ñii yore dalal gan waaw xamru moomu moom moo fare woon di dalal gan ñi de moo daan joxe ndox mi moo daan joxe nganale gi moo tax moo njëkk a damm mburu defar soos da ko jox nit ñi ñuy lekk ci loolu lañ ko tuddee dammkatu mburu bi muy Haasim de waaw mu dem na moom moo fa bàyyi ko dem Yasriba booba tuddagul Madinatu Munawwara ba mu demee mu takk fa nag ndaw soo xam ne bii ñu ngi koy tuddee Salma bintu Amri bi mu ko takkee tëdd ak moom ndaw sa ëmb na toog na fa ba mu yàgg départ na bàyyi ko fa mu ngay dem Sham àgg na Sham faatu na fa ñii ne ci xare la faatoo waaye daal lu mën a di xam faatu na ci foofa de Saybatu juddu na gannaawam ndax yaayam moo ko tuddee Saybatu moom Salma ba mu juddoo baayam nekku fi mu tuddee ko Saybatul Hamdi Saybatu moomu nag ñu toog ba jëmmi jamono waa Makka Matlab mi nga xam ne mu nga mbokk la waa ci Haasim moo dégg ne waaw Saybatu Haasim de bam ca Madina xam na fa jabar am na fa doom waaw am na fa jabar am na fa doom mu ñëw nag da ko seeti bi mu ñëwee gis ndaw xale bi muy Saybatu dafa jooy ndax niroo gim niroo ak mbokkam ma waa ne kii sama mbokk la booba mën na wax booba ràññeeku na mu ne ko dama la bëgg yóbbu Makka ci waaw fi nga xam ne mooy sa réewu baay de mu ne ko man du ma dem lu dul dama tàgg sama yaay de tàggu na yaayam Salma bañ na mu ne ko Matlab na ko man di li mu bëgg rek moo yóbbu ko ci néegam yàlla bi nga xam ne nit ñi ñëpp foofa la ñuy mujj foofa lañ jëm de waaw ak yóbbu ko ci nguur ak baayam foofu rek loolu laa bëggoon de mu ne ko bismillah marhaban bi yóbbaale ko mu teg ko nag ci gëléemam porté ko bi mu demee nag di wër Makka penc ya fu mu dem na leen waaw kii sama doom mbokk la ñu bañ ci ni mi ngi ko porté ñu ne Matlab xam na jaam xasa Abdou Moutalib jaam Moutalab la mu leen daf ngeen kii sama doomu mbokk mi réeroon la waaw mu nga takkoon jabar ca Yasriba kooku moo ko jur de waaye kii doon jaam de allahumma salli ala sayyidina fatih lima ughliqa wal khatimi lima biraq wala dilat siratikal mustaqim wala ali haqqa qadri miqdari azim